Gaston Production présente. Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque parce que tout simplement on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de mort, soit un combat où il y aura contestation. Il y a Bombardier aussi qui rentre dans l'enceinte. Bombardier qui arrive. Bombardier qui arrive. Voilà Bombardier. 15 victoires, 7 défaites. 7 défaites. Et Balla Gaye 2, on le rappelle. En 21 combats, il a 19 victoires. Il a 2 défaites. Et 2 défaites. Le plus grand événement de la saison. Un choc au sommet. Champion. waaw Boubacar. Champion tey daa mel ni da nga ñaangal dum de da ngay napp gaay wala. non waaw xam nga rek dama mer. lu la mer. waaw di sant Birane bu baax kii mënu ma ko fay. ndax heure su ma amee combat di si sonn trop. waaw xam nga di daj ci man lu ne. waaw marché Colobane yëpp maa leen sant. su ma limee nag damay jum ku si mel ne ñoom Alla xam nga ñoom Khadim Sarr Gajaga ñoom Maxu sama gars yi ñoom MP xam nga gars yëpp gaan billaahi. Mbaye ban école de lutte la nekk. man maa écrit waalo. écrit waalo ci la dëgër. waaw doomu yaay la dëgër 2. kooku sama xarit la sama papa la sama lépp la. yéen ñaar ban lien ngeen am yaa ngi la dëgër. yaa ngi la dëgër. lan lien ngeen am. non bëri na. mbër man lépp lu may dugg. mu ci wàllu làmb ak leneen loo xamante ne nii man dama koy woo tàggoo ci moom tamit buy def dara daf may woo fépp fu ñu ko invité ñooy ànd fu ne la ñuy dem ci àdduna kon kooku man mënu ma koo fay la dëgër 2 sama xarit la sama lépp la di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal combat nag di wax Père Gaston nag la dëgër 2 dafa bokk ci làmb la dëgër 2 kenn mënu koo génne ci làmb isaan may dégg dafa def loo xamante ne nii mbër mosu koo def ci làmb mooy la dëgër 2 ndigam laalagul suuf kon nañ fexe mu jéemal nañ ko jéem a laal suuf mënuñu ko nag. tey jii Lac de Guiers boo ko doon jox adversaire kan nga koy jox fi mu toll nii. Lac de Guiers 2 mun na bëre ak Modou Lo xam nga léegi ay ñaar avance moo am. ay ñett avance. Lac de Guiers 2 mun na bëre ak Modou Lo mun na bëre ak Gris Bordeaux. Gris Bordeaux mu tàppet la jox nañ ko avance mbër mi ñaari yoon mu ruux. Gris Bordeaux dafa tàppet Lac de Guiers. Gris Bordeaux ñemewu ko. Gris Bordeaux dafa fi nekk mais ñemewu Lac de Guiers 2 de. fan nga teg ni Gris dafa ragal. ñemewu ko ndax Gris Bordeaux jox nañ ko ñaari yoon avance Lac de Guiers 2 muy ruux naan ay kii duma bëre ak moom moo la gën a xam bu bëre ak Lac de Guiers da koy daan Gris moom mbër da koy duma daan ko. loolu nga gis yow. man loolu lu ma leer la. foo ko teg. ma Gris tàppale Gris ñëwal mbër mi moo la jëlu ko. fan nga teg ni saa duma da koy daan. billaay wala ñemoo ko. bu weddee li ma ko wax. le tigre de Fass wax de. le tigre de Fass bu ko Lac de Guiers jàppee da koy duma daan ko maa la ko man Boubacar. man damaa bokk ci làmb. waaw. man. damaa bokk ci làmb xala laa nag damaa teel a bëre. mais daa am lu ma def si làmb boo gisee ma bëre grand combat nekku sama yaafus moo ma ko may. damaa tegle 10 victoire. soo ko bëre grand combat. 10 victoire nga tegle. waaw. ñaata combat. 10 victoire. ñaata défaite. am naa 3 défaites. 3 défaites amoo nul. waaw ak benn match nul. ak benn match muy 14 combats au total. muy 14 combats laa bëri. kon loolu du lu ndaw de. waaw 14 combats laa bëri. man ku ma daan si làmb rek yàlla dimbali. booy léegi ku ciy bëre ak mbéy mi looy wax. ndaanaan la. dafa naqaree bëree boo ko liggéey ba mu yàq doo ko daan. bilaahi mais loolu yëpp jeex na léegi. jeex na waaw mais beneen mbéy lañ gis. léegi beneen mbéyti la ñuy gis. te man damaa bokk ci làmb la Boubacar man bu dee supporter amul benn booy bu ma ëppalee supporter ci làmb. te ñu gis ni seen mentor mais Lac de Guiers 2 Franc depuis combat Sa Thiès Moussa Ndoye ba léegi topp si ginnaawam di nañ ma ko jël nañ ma ko. Franc na ma jël Franc xamante nañ bu baax xam na kuy Mbaye Tine Junior dañuy mbëkkante si làmb simb lii Lac de Guiers 2 du moromam na yem man maay moromam man Franc waaw mais Franc ñaata combat la fa am ak Franc kala fi daan bay tëkku Lac de Guiers 2 Père Gaston c'est que man sama papa la quoi. billaahi mais Père Gaston waru sax toog naan ay Lac de Guiers numéro 2 Franc combat du yoon. mais Père Gaston promoteur la rek day tëgg. waaw mais loolu du yoon xam nga tey jii combat bu jaadu. dafa neex yow Lac de Guiers 2 ci tanoor yi la nekk. koo xam ne daanoogul ci làmb. ama seen la mujjee daan mais tey boo xoolee ténor yëpp may nañ booy chance ñu ngi yéeg. booy yan waaw mais booy yooyu dañoo prouvé de booy ñaa numéro 2. daa prouvé. dëgg la. ak kan Ama Baldé. ñooñu xam ne dañoo prouvé. Franc moo Gris 2 mooy làmb ji.
mu jël Gris 2. Franc Gris 2 moo Gris 2 ñooy loolu mooy règlement làmb Franc Gris 2 léegi nag bu daanee xam nga gars yi mën ko may loxo mu yéeg xam nga comme rëg-rëg mi dafa daan Gris 2 guy gi jël ko may ko sens mais làmb noonu la mais doo fi bëri ke la mujjee daan Tyson 2 la mujjee daan di ba pare di daan ay di laaj ay Lac de Guiers numéro 2 doom day làmb dafa am yoon Lac de Guiers numéro 2 champion la ku daan ay Tapha Tine Issa Pouye Papa Sow daan ay Batiga daan ay ndaanaan ci làmb xam nga kon na daan Yékini na gën a prouver Yékini le grand champion kan moo ko génnee làmb ji Yékini Lac de Guiers daa bokk ci làmb gars yi mun ñu ko daan xam nga bu mu nem kii rek xam nga gars yi bëgg koo tuutal xam nga moo la ko bëgg koo génne ci làmb du yoon bilaahi du yoon quoi loolu nga gis daal loolu laa gis man Père Gasson sam père la mais tamit ne tëgg combat bu jaadu mais yow waxoon ni ko ban adversaire bii laa bëgg Père mu tëggal la combat boobu Père Gasson man damaa bëgg nga jox ma combat man ak Coly Faye numéro 2 ñu bëre Coly Faye numéro 2 moo ndax dafa daan sama grand mu nekk Thiaroye waaw dafa daan sama grand Maguette Seck en revanche nga bëgg a te man Maguette Seck sama mag la ngeen bokk sama mag la maanaam dafa nekk koo xamante ne nii dafa maa jël raxool ma bëggal ma boppam te yàlla tax te xam nga di sonn si man yéena ma bëgg ma war na Serigne Touba ma moo man képp koo daan ci làmb rek bëgg naa bëre ak yow Coly Faye numéro 2 dañoo war a bëre man ak moom. mais Coly Faye du ñeexu ñebe booy. dama jël nee naa la booy guddi gi ku ma jël ma daan la man booy maa leen gën a ës maa leen gën a ñeme Coly Faye numéro 2 tàngul. foo tey ni tàngul. non billaay tàngul. Coly Faye numéro 2. daf bëri safara de. moo ban tàngul de na ñëw ñu bëre ma ak moom Boubacar man maa bokk ci làmb te su ma amatee combat dinaa la Boubacar man la li ma la waxoon a ngi nii man maa bokk ci làmb dama lay jàpp duma la bëre ak yow daan la waaw. léegi yow bëre daan daal nga gis léegi daal ci làmb ji. foo ne làmb ji loolu la bëre daan làmb ji bëre daan la comme te làmb ji léegi dafa nekk loo xamante ne nii boo daanoo même boo tegloon 10 victoire sax boo daanoo sax commencé dégg lu ne en même temps tamit xam nga mooy loolu quoi da ngay wàcc mooy léegi làmb daan rek léegi làmb daan dem la daanu toog boo daanoo da ngay toog boo daanee nga dem léegi làmb loolu même boo tegloon 10 victoire xam nga làmb daanu la mais gars yi daal nga ñu xam te làmb ñett la quoi match nul daan mbaa daanu loolu la quoi. kon Mbaye waaw ñu yegg si cëppaandaw émission bi ñu bàyyi nga sant ngay jàppale ñëpp ak looy tëjee daal. waaw di sant ñëpp ñu may jàppale rek di sant waa Géejawaay xam nga sama gars yi ñi nga xamante ne nii suñu waa groupe bi suñu groupe football bi maa leen sant di leen gërëm ñoom double Alioune Seye numéro 2. Alioune Seye day football. Alioune Seye day football Alioune Seye 2 ci mafia bi la bokk. mën na football. di ko ñaanal ndam si combat bi mu jëm moog Zos. waaw ndax Alioune Seye gannaaw bu ñàkk ñaan la. mais Zos du neex a daan de. Alioune Seye 2 gannaaw bu ñàkk Zos mag la Zos kay xam naa ni moom comme Zos di nga yóbbu retraite de comme Issa bu ni nga yóbbee retraite Zos ne la nga yóbbee retraite Zos mag la daa war a yem. dafa ci dara de. Père Gaston kan day rey lu booy gars yi rek. Père Gaston day rey lu doon. waaw xoolal rek yow Alioune Seye numéro 2 nekk xale nekk si yoon doon daanaan ci làmb Zos di nga jël xam nga ni Zos xaalis moo ko dugal ci làmb ji mais du victoire moom loolu leer na ko xaalis moo ko dugal ci làmb ji meeru ndam te bu àdduna prib di nga xam li ma la wax bu baax Alioune Seye làmb tërë di rek. Alioune Seye 2 làmb moo xul dëgg. mbenn ndaanaanu bërekat a ngi noonu. billaay wallaahi ndaanaan a ngi noonu ndaanaan kulu fadri billaay di ko ñaanal jàmm rek ndax yàlla moom lépp lu lépp dafa gën quoi Alioune Seye 2 champion la waaw di ko ñaanal ci combat bi mu jëm yàlla may ko ndam lu sedd guy. écrit waala bépp mbër fu am combat muy mbër mu ndaw mbër mu mag yàlla na yàlla may ndam di sant nag 100% idéal ñëng bi di sant ñëpp groupe whatsapp yi ma bokk yëpp xama ay 100% Mbaye Tine Junior beeg xew-xew làmb xama di sant waa Géejawaay waa ñàgg di sant sama papa sama yaay man ñoom laa fi dese ñoo may ñaanal ñooy samay sëriñ ñoom rek laa bëgg a dimbali ci làmb ñoom kese laa bëgg a dimbali nag boo gisee may rayante xam nga di góorgóorlu kër rek laa bëggal sama yaay ak sama papa barki Serigne Bamba. dina ñëw inshallah. waaw ñu leer ne lii nii ñu xam ne lii nii kat seen doom moo ko def man loolu ma bàyyi ci làmb
waaw de su kattanu yàlla su ma yàlla di may jàmm dinaa ko am. incha allah ndax man damaa gëm sam bopp waaw lépp loo xamante ni làmb da koy bañ rek man néew ma ci. Gaston Production présente. Bombardier ngi noonu ñëw na ba ci digg géew bi fa la sumee tubéy ji. dese ñenn Balla Gaye ngi noonu ci digg géew bi Thierno mi ngi jàkkaarloo ak Bombardier ku ci nekk ci ñoom ñaar am na looy won sa morom ñoom ñaar ku ci nekk am na looy won sa morom. Balla Gaye ngi noonu sumeeku na. Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque parce que tout simplement on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de mort, soit un combat où il y aura Il y a Bombardier aussi qui rentre voilà, dans l'enceinte. Bombardier qui arrive. Bombardier qui arrive. Voilà Bombardier. 15 victoires, 7 défaites. Cette défaite. Et Balla Gaye 2, on le rappelle. En 21 combats, il a 19 victoires. Il a 2 défaites. Et 2 défaites. Le plus grand événement de la saison. Un choc au sommet.